baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké comme ni ko Serigne Mountakha Bassirou waxee woon rek la 11 bi ñu daal di fas yéene de jàng ay xasida ci dëkk bi yëpp daal di def ay berne fii nag ci jàkkee Ndiouga Kébé ñu ngi fiy def lu am solo mooy ñi ngi def ay berne ñi ngi joxe ay ndox ñi ngi segg café lépp loo xam ne Serigne Mountakha woote la ko ci bis bi rek ñi ngi koy def sa ñu koy def doon ay ndaw yu pëseefu yoo xam ne ñoo boole seen doole seen man-man ak seen dërëm daal di fas yéene def ndigal li nga xam ne mooy Serigne Mountakha Bassirou joxe na ko yemuñ ci ay berne rek def nañ fi ñaari baas ba ca kanam ña nga fa toog ngir di yëkkati ay xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mën naa ne la daal dëkk bu sell bi di Touba Mbacké fépp foo taxaw rek berne yi ñi ngi koy joxe yéen ngi dégg xasida yi di riir dëgg yàlla xolu murid di sedd nee naa comme na ko Ablaye Mbaye Peex waxee sëñ Bamba bég na ndax nee naa murid Serigne Touba yi bég nañ ndax amuñu lu xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul kon buñu dee jàng xasida di berne yaakaar naa ne tey jii xol sedd na boo xoolee dëkk bi foo was waay sànn mbart mu tag ndax xumbaay ndax yëkkati xasida ndax ay berne ndax comme ni ko Serigne Mountakha diglee rek ñi ngi koy ñaanal Mbacké Balla mu daal di fi yàgg lool sa wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo rakkam yeeg magam yi mbas mi nga xam ne mi ngi ci réew mi yàlla fi mbas mi jógee doxee fi jóge fi ba faaw naataange tawfeex ak nawet bu nangu sa naat ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul sëñ Fall da may topp rek mu dugg laaj jëwri ni tey nan lañ gisee bis bi topp ma Serigne Touba rek lañ buñ déggee ndigal dañuy bàyyi liñ def lépp waaw léegi ay xale yu ndaw ñoo ko organisé boo yi dëkk si koñ bi ñu waroon def ay togg ay añ ak ay yooyu di ko yóbbu si jumaa ji ñu ne nañu ko def fépp yamale ko fii fépp waaye nekk rek mën na fay liggéeyal Serigne Touba waaw ñun moom nii lañ koy defee rek nii lañ ko ànd defee xale yu ndaw yi ñoo ko bokk ñu ànd ci ñoom chaque année nii lañ koy defee waaw lépp lu sëñ santaane rek nii lañ koy defee di am yëg-yëg bu baax a baax di am lu ñu sentir suñu bopp luñ mës a sentir nga xam ne sëñ Mountakha daal ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér barke Serigne Touba nelawu leen dem ba guddi ba tey yéen a ngi ci café yéen a ngi segg nee naa lépp luy berne rek xeetu berne rek lépp ngi waaw mooy liñ wax rek liñ ñaan sëñ Touba bu soxloon ay bakkan ñu jox ko comme sëñ Mountakha bu soxlaa ñu bàyyi liñ def lépp jaayante suñu lépp bàyyee ko jox ko ñëpp nga naan mbas mi loo ciy wax ak woote sëñ Mountakha bi mbas mi waaw mbas waaw ñun gëmuñu loolu waaw ñun ay murid lañ sëñ Bamba ñu gënal lépp barke Serigne Touba Mbacké sant rek waaw sant rek jaayeen jëf maa ngi ñaanal site bi suñu borom yokk ko ba mu doon ay télé barke Serigne Touba cameraman maa ngi lay ziar bir ak ñi nga àndal yàlla suñu borom defal leen xéewal sutura ak balaa barke Serigne Touba Mbacké acco noonu la ñuy toppee rek dem seeti yeneen jëw wooteeb sëñ Mountakha bi nan ngeen ko dundee gis nañ ne yéen a ngi def lu am solo depuis ci démb ci guddi ba tey berne yaa ngi fi lépp ngi fi tey nan ngeen dundee bis bi kontaan xol bi sedd rek ak di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ndax ñun rek la bëgg a dimbale ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaan suñu borom yàggal ko te kattanal ko ndax liggéey bi dafa des lu bëree kontaan nañ ci lool fas yéene benn jaam ñi rek moo ñu tax a jóg soxla wuñ ci benn yi dara lu dul jaam yi gan ñi rek képp tey lan ngay digal moroomu ndaw ñi ndax jamono ji ñëpp xam na ne àdduna bi dafa yàqu tey ñu gis ngeen ni ndaw ki cëppi at yaakaar naa matalagut fanweeri at ngeen def jëf ju rëy ji ñu takk ko rek jëm ci liggéey Sëñ Mountakha bi rek fas yéene bu góorgóorlu ci jaamu yàlla loolu rek la Sëñ Mountakha woote loolu rek la ndaw ñëpp war a profité ndax Sëñ Mountakha ñu ndaw ñi rek la fi nekkal ñu rek la bëgg a dimbale loolu rek laay sant ndaw ñi gis naa bi ngeen berne xasaay di bàyyiwu leen ko ginnaaw def ngeen benn baas boo xam ne ña nga fa toog di jàng ay xasida di durus waaw loolu la sëñ bi digle bu ñuy di berne ñeneen dur moo tax ñu préparé ñaari baasu waañ wi ak baas durus yi te xale yi tamit góorgóorlu lañ ci bu baax a baax ba dañoo soxna yaa ngi ne ci ginnaaw di nekk ci waañ wi yeneen ndaw yi tam ñu ngi ne ci durus bi ñu kontaan ci loolu nag di ñaanal Sëñ Mountakha rek mu yàgg fi loolu ànd ak wér kontaan ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf Ndiaye jërëjëf sëñ Fallou ñu daal di dem xalaat beneen jëf ay woote Sëñ Mountakha bi dafa mel ne yow yaa ngi ci café gi nan ngeen ko dundee tey ñun dañu ko dundee bëgg teg bànneex rek ci doole Sëñ Mountakha bëgg ko lool nag yaakaar ko lool àdduna ak àllaaxira nag jox suñu wàccuwaay lool ci moom yàlla suñu borom yokk aw fanam tax ci barkeem ci doole Sëñ Ibra bëgg nañ ko lool sama xol nag moo fees moom xam nga Baye Fall moom mooy loolu aca yaa ngi gis tey ay ndaw ci fii ci jàkkee Ndiouga Kébé ñu woote bis bu mel nii ñëpp ay xale lañ tey noo ko dundee nga gis ndaw ñoo xam ne dañoo judd rek daal di xiirtal ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul waaw bu leen neexoon de mën nañoo dem ca fa ñuy naan sàngaro ñu dem ci musique waaw dañoo judd rek suñu borom xiirtal leen ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñu bëgg Sëñ Touba lool foo leen fekk nag ñu ci xasida yeeg daayira moo leen tax a jóg waaw daayira tur nasru minallahi moom ku leen dégg ku ne daayira rek moo leen tax a jóg sama xol nag moom moo fees set lool wax dëgg yàlla pour ma wax moom day jafe-jafe lool wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant kon yaa ngi waajal café gi daal fas yéene jox nit ñi barkeel waaw ñu ngi leen ko waajal fas yéene jox bu baax a baax la ñu xéwlu ci doole Baye Rijal Seck gëm Bamba bëgg ko lool nag aja sëñ Fallou da nga may topp rek ma daal di dem ci mbokk soxna yi rek xool ñoom it nan lañ dundee bis bi ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci waañu di togg mën naa ne la ci su fajar ba tey ñi ngi togg di yàq di jox nit ñi ñu dem xool benn soxna rek laaj ko nan la dundee tey bisu Sëñ Mountakha bi soxna si ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi leen di fay tey yaa ngi ci jàkkee Ndiouga Kébé ñu gis Serigne Mountakha woote bis bu mel nii ay ndaw say rakk
di def lu mel ni tey noo dundee bis bi. xanaa kontaan rek ak mbégte di ñaan sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér dañu yàgg koo def ci barke Sidina Muhammad. ndaw ñu koy def nag tey lan nga leen di wax ñu yëkkati xasida rawatina ay berne. ndaw yi moom yàgg nañ ci lii di bañ doonee tout tànk ba tey ci koñ bi ku leen xam ci liggéeyal sëñ Touba nga leen xam di leen ñaanal rek ñu dund jàmm yàlla defal leen gudd fan ak wér dañ bokk ci milliardaire sëñ Bamba barke Sidina Muhammad kontaan ñaanal sëñ Mountakha ndax wootu bi mel ni mi ngi fi doog am bis boo xam ne dañ ko jagle xasida guleet ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a dégg tey ci sëñ Mountakha moom wax dëgg yoonu murit la dañ koy ñaanal rek fanam yu toll niw doj ci barke Sidina Muhammad kontaan nañ torop wax dëgg yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi lu mu fi gën a yàgg rek suñu njëriñ la balay sax jërëjëf ay jox soxna si ñu ngi lay nuyu ñi lay siyaare bu baax di la sant. nan nga dundee bis bi tey wooteeb sëñ Mountakha bi nga gis fii ci jàkkee Ndiouga Kébé ay ndaw di def lu mel nii xanaa sant yàlla bu baax rek suñu tool di sant bu baax rek te xam ne li mosu fi am ñuy sant bu baax a baax te ñaan yàlla suñu borom sëñ Mountakha yàggal ko fi ca wéral ko ci cëram te xam ne bis bu mel ni bu lee tey la ma sa am ñu sant bu baax a baax rek nag wax dëgg yàlla ndax ndaw yu baax la ñoo am diine am lislaam wax dëgg yàlla bi ñuy xale ba léegi ci lañ leen xam ci lu baax rek nag te yal na suñu borom dolli man gee ci daraja Seydina Muhammad loolu rek la ñuy ñaan lu la ñaanal sëñ Mountakha ndax nee naa la lu mel ni ñu ngi koy doog a gis woote bis ngir xasida te xam nañ ne li des ci diggante Màggalu Touba bareetul ci diggante bi mu woote fi bis ngir xasida di ko ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram lépp lu man ren bu déwénee mën lu ko ëpp ndax li da ko ubbee Màggalu Touba gi rek ci daraja Seydina Muhammad ngi ñaan rek mu yàgg fi rek ca wér ci daraja Seydina Muhammad loolu rek la ñuy ñaan Mbàkke baal ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay sant bu baax ñoo gën a kontaan.